jëflante gi sharia wax du mooy nañ ko sonal ndax mu bàyyi xalaat yi. xalaat kenn du ko bàyyi ngir sonal. xalaat yi nga xam ne dafa tegu ci ay lënt lay tax boroom bàyyi ko mooy ñu dindil ko lënt yooyu. ku feebar la dañ koy dimbali di ko dindi benn par benn ba mu ne mbir mi kon ndeke nii la. démb rek maa ngi koy nettali mbokk yi ci xale boo xam ne xalaat yi mu yoroon mooy xalaat yi jàpp ne war naa mën a ñëw ci marché taal ko rey nit ña fa nekk. biñ ko laajee lu tax nga di ko taal xanaa du ñuy jullit mu ne déedéet. luy sa dalil ci ne ñoom duñu ay jullit mu ne parce que ñi leen di àtte déglul xalaat yi fa muy jógee ñi leen di àtte woowuñ sharia kon loolu kéefër la. te ñoom d'accord nañ ci loolu bi dalil yi ñu ngi dund ci biir loolu te waxuñu ci dara kon d'accord nañ ci kon ñooñu génn nañ diine ji. kon su ñëwee taal boppam ci seen biir nee na kon def na loo xam ne yoon la. ma ne ko waaw bi nga leen reyee fuñ dem àjjana wala sawara mu ne sawara kay. lu tegu ci logique am la ndax ginnaaw ay yéefar lañ dee nañ ci kéefar kon sawara lañu war a jëm. ma ne ko léegi ñaara ngi nii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nii iblis mi ngi nii. yonente bi alayhi salaatu wasalaam lan mooy yéeneem ci doomu aadama yi nga xam ne moo taxoon ñi di ko yónni ko mu nekk ci di ci yëngu ba ni mu génne àdduna ndax daa bëggoon ñu dem àjjana wala ñu dem sawara mu ne ñu dem àjjana. daa bëggoon ñu dem àjjana. ma ne ko iblis a ngi depuis ba mu féttéerloo yàlla libéré ko muy xëy di gont ba tey lan la bëgg moom ndax daa bëgg nit ñi dem àjjana wala ñu dem sawara mu ne daa bëgg ñu dem sawara. ma ne ko yow mii xëy nag taal nit ñi ñu dem sawara ci toolub kan nga xëy toolub ki bëggoon ñu dem àjjana wala toolub ki bëggoon ñu dem sawara. mu ne tekk ba mu yàgg mu ne ma ne ko xoolal ñaari tool yooyu yow ban nga ci xëy. yàlla xam na ne diir bu gàtt mu dellusiwaat wane ne moom ay lënt nekkoon ci boppam waaye wóor na ko ne ndekete lu mu mas a xalaat ay caaxaan la yu teguwut ci yoon la. ci loolu la ko yàlla gindee alhamdulilah mi ngi ci biir mbokk yi di liggéey bëgguma tudd aw tur waaye ni ma koy waxee su déggee wax ji dana xam ne moo ko moom. kon ma ne faj ki nga xam ne lu mel noonu daf koo gaar du caagi ni mooy xupp koog tiital koog boo bàyyiwut lii dangam dana la gaar ak juyoo nga ngerum diw ak def nga yooyu yépp amu ci soxla. waaye li daje ci boppam ba yan ko yan bu diis boobu yi mu jàpp ne nii la ko yàlla bëggee faw ñi yenni ko ba mu xam ne kat mbir mi ndekete du noonu loolu moo koy delloo si kon xam-xam rek moo ko mën a sottal. ashhadu an la